ngeen jëfeteeti mbokk yi yéen ñi ànd ak ñun duñu taaxeerlu saa su ne wéy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag mbirum Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mbir maa ngay gën a yokkooti di gën a évolué bu baax a baax ma ngay dem sax ba sa mag ñi ñu si bëree bëri di métti lu li nga xamante ne si na moo fi am jot a am si diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang manifestation yi fi amoon ba tax na rek ñu si bëree bëri ñu ngi koy métti lu di koy ñaawlu mel na ki si nag suñ maam booy boobu moom dañu bokk déglu ko ma ngi koy métti lu di koy ñaawlu torop li nga xamante ne si na moo si am lépp nag toor bi yëpp ma ngay jël yan ki nga xamante ne si na moo di président Macky Sall na luy njaag rek kuy njaag Macky Sall rek mooy njaag lu ñu mën a amit Macky Sall la ndaxte nag dund bi seer na ak lu mënti doon rek lépp rek ma ngi ko wekk si kaw ki nga xamante ne si na moo di président Macky Sall moom sunu maam booy boobee daal am na lu ko metti torop si li nga xamante ne si na moo fi jotee jaar nag si barke dem si paro si Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu koy metti lu bu baax a baax rek di wax na rek yàlla na yàlla dolli jàmm su suñu réew mi di Sénégal.